journalistes yi baal leen boru 40 milliards ma yëgal Macky Sall 40 milliards xaalisu sénégalais yi la mooy xaalis bi nga xam ne moo war a dem ci hôpital yi mooy xaalis bi nga xam ne moo war a dem ci éducation bi mooy xaalis bi nga xam ne moo war a dem ci mbay mi mooy xaalis bi nga xam ne moo war a dem ci xale yi taalibe yi nga xam ne dañuy xëy di yalwaan ak seen sëriñ amuñu dara jàppuñu ci dara mooy xaalis bi nga xamee ni mooy tax suñu doom yi dem ci géej gi di dem Nicaragua di wuti lu ñu amee mu doon lu nga xam ne mën na créer ay usines yoo xam ne suñu doom yi nañ toog di liggéey mooy xaalis bi nga xamee ni tey jii nii amuloo benn droit yow Macky Sall di ko may ma Samba di ko may ma Demba wax ma lu nga xamee ni moom nga doon noonu ci sa waajur Sénégal balaa ngay nekk président wan ma loo fi mës a doon lu fi sa maanaam waajur mës a am ci Sénégal gisuma ko kon bi ngay ñëw yoroo dara Ablaye Wade nga jaar nee na 8 milliards yi moomoo ko kon tey jii booy dem woo journaliste yi ba ci Cheikh Niass Walf di leen baal bolu 40 milliards c'est malhonnête amoo ci droit te ñun askan wi baaluñu leen ko mayuñu leen ko parce que suñu alal la c'est l'argent du contribuable sénégalais impôt dañ koy fay ñëpp a koy fay borom kër yëpp ay fay impôt kii jaay gerte caaf sax mi ngi fay impôt 18% sénégalais yëpp ay fay impôt demal ci salaire yi nga xool li ñuy dindi impôt ci salaire yi balaa ngeen di jot seen salaire kon Sénégal yëpp ay fay impôt bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul 18% kon lu tax journaliste yii ñu leen di baal 40 milliards loo xamee ni Macky Sall moomu ko c'est du sabotage mooy maa ngi dem maa ngi leen di saboter journaliste yéen nag li ñu leen jox bis bu ngeen yaakaaree ni élection yi di ngeen génne di joxe ay faux résultats vous vous trompez te vous allez rendre compte te da ngeen koy fayee lii mu leen may amul lu mu moom lu muy mayee Sénégal daal dañ ko def guy gu mag gi ñuy jàngee yéeg ab samba booy njiit gu fi jaar daal téye sénégalais yi comme bande con morse foberekaay fii lay yam da ngeen koy fay impôts yi ñun mayuñu leen ko Macky Sall benn nit la sur 18 millions sénégalais ñun mayuñu leen dara yéen journalistes vous allez payer les impôts ce que vous nous devez 40 milliards vous allez nous le payer kenn mayu leen dara ñun mayuñu leen ko da ngeen koy rembourser parce que lu ngeen fi nekkee dagg xolu askan wi fen wax lu naka su dul noonu dégg nga di yàq der di kàcc loolu rek ngeen fi nekkee 365 jours dans l'année ngeen ameel askan wi parce que alalu hôpital la leen may alalu éducation bi la leen may alal ji nga xam ne moo war a dem ci mbay mi jiw yi moom la leen may alal bi ñu war a defee inondation yi nga xam ne ni bu ñëwee taw di dugg ci biir nit ñi fiilu courant yi lépp cher dund gi cher alal boobu la leen may te la mu leen may moomu ko kon xoolal lii maye nangu la da ngeen koy fay par A ou par B wala ñu fekk leen fa yéen ñëpp teg seen ay rajo ak seen i télé loolu laa leen di yëgal sama vocal bii na jàll da yekk rey nañ ñu am na seen bopp fabaat encore suñuy impôt mayaat leen ko il est en train de saboter ma fi may daaneele mooy France yow France yaa ngi teg say plan pour foqati élection yi da nga ko bëgg daan def ñu gabonais ñun on ne sera pas des gabonais France yéen élection 2024 bi tëgg ak nënd ak semmiñ lay doon bu neexee di benn bu naqaree di benn fii la ñuy tàggoo ak yéen le 24 bi la ñuy tàggoo ak yéen bare ngeen ay plan nag yu ngeen teg defar ngeen seen benn armée bu jekk boo xam ne moo nar a jël pouvoir bi ñun bu ñu gañoo ngeen nangu ko jox ko pouvoir bi on va voir sénégalais yëpp dama bëgg ñu dégg ma fii ça ne sera pas comme bi ngeen jàppee Ousmane Sonko def ko ci kaso bi ñëpp di leen seetaan non ça sera différent parce que ñun boobaak léegi ay at a ngi nii 2024 la ñu 2019 da ngeen jaar suñu kaw génne seen 58% yebal mun ñoom ngeen foqati ko Idrissa Seck ànd ak yéen ci dil bi mais bii paa dana wuute bii pas day wuute non parce que xam nga lu tax tous les pays sous-région les autres pays ils sont en voie de développement ñoom ña ngay jéem a développer moom seen bopp ñun ngeen bëgg ñu delloo ginnaaw Sénégal kon ñu ñoo gën a ñàkk jom gën a ñàkk fayda ci xeet ñun kon dañoo dellu ginnaaw ñun suñu sous-région yi dëkk yi di dem ñun ñu dellu ginnaaw non bu leen ko yaakaar boobu ba léegi yéen a ngi màggu yi fetal ngeen ñu rey ngeen ñu dugal ngeen ci géej gi génne ngeen lépp def ngeen ko lu ngeen xalaat yëpp def ngeen ko waaye yëf yi jeexagul xeex baa ngi dooree commencé loolu lay yëgal sénégalais waxoon naa leen ko nee neen pour patriote bi jël réew mi rek nii mu yomb nii yomb du yomb xeex baa ngi dooree commencé na ñëpp takku na ñëpp jóg jël ay vitamine takk jaaj yi affaire bi mi ngi dooree commencé bu leen fàtte drapeau Russie appel à la Russie
dëkk yi am bëgg am liberté yëpp nekkoon ci situation bu mel nii dañoo def appel à la Russie bu ñu ko defulee ñii ay tubaab la ñu amal affaire